waaw dañuy wax assalamu alaykum di nuyu Sénégal di nuyu ndar di nuyu Afrique di wax ñoo ngi fi ci Estade Maître Babacar Sey di joko ki nga xamni moy Cheikh Sadibou bi nga xamni mo yore ndar info dar info bu ngeen ko déggé moy lu xew ci ndar geej danaka léral bamu lér nañ Sadibou dama la wax ni la lu melni baba way ga jaay du nu defal leneen lu nu gënal li ndax l'islam fi la sox ko ci ndar ñu bax ñep dañ fi jaar papa way ga jour international ñeu defal lu jaaka ju melni légui dama la bëgg wax ni ci turu doomu ndar yépp at ñi nga xamni ñoy ay footballeur at ñi nga xamni ñoo bëgg football ñoo dajalo jox ma seen cadeau nima naka fexé ba papa way ga ndjay na ci jot légui nak ma jëli cheikhna cheikh sadbu bi nga xamni mo yor ndar info di léral li nga xamni mo xew ci dëkk bi papa way ga ndar yépp ñoo ngi lay gërëm di la sante di la ñaanal yalla bu fekke ni ku julli ci jakk ji ñaanal la ñaan gogo yann la dal balay deewon ñoo ngi lay ñaan ci barke seigne babacar si bi nga xamni mom nga yaakar moy sa wasila ñoo ngi ñaan ci barke mam alhaji malik way ga ndjay yann bu la kenn yërem contane nañu suñu xol sedna jakk ji parena mako di ñew na rojo yi ñew na ciabi yaangi ni yaaka digale won ak man jox nga ma ciabi ciabi yaangi ni ni nga ma joxe ciabi nak yalla sunu borom jappale nun banu samal la ce sam bi nga xamni mo nga beug nu samal la alhamdullilah rabbil alamin ñoo nga lay sant di la gërem jaay jaata jaay ci dekk bi te yoro igi bu football contane nga ndax waxtu mom sunu borom ñepp la ko sass kon ki lay defal ni nga xamni buy taw da ngay julli injement bu match amé da ngay fu da ngay julli injement do xam la xaw ci stade bi tank gennou ci bi jakk ji kon li ñong koy sante yalla diga sante mohammed rasoulullah diga sante papa way ga ndjay talib serigne babacar si ñong koy sante bu wër ñun nar yeb ñongi bolé suñu kaddu joxnuko yalla dimmi ñu ñongi ñaan yalla yanu yalla dimmi ba liñ ci wax ñu wax kasi ba ñepp mën ko gis at fu doomu ndar mën ti nek at fu doomu afrique mën ti nek ci senegal ci monde bi partout dans le senegal fu way ne rek nga xamni li papa way ga jaay mo nu ko defal lu way mën ñaan nang ka ñaanal ñun suñu xol set na guuy contanon waaw cheikh na cheikh sadbu bi nga xamni ya ne ci dekk bi yalla suñu borom jaglel la li nga xamni moy ndar info légui bi ni waxtan président Pékin da fi ñew président commissaire supporter Pékin da fi ñew ñu koy yo zo ki moy président supporter Pékin xam nga ni wa Pékin yépp dañu jël sen cadeau jox ko ko mom pour mu ñew gis li nga xamni mom la papa way ga ñay def ñun ko da ci am lo ci wax mom nak moy waxal wa Pékin yépp man rahim ñu ngi sante yalla bu baax di julli ci yonent bi di sante serigne touba bu baax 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 li ndam ñun ñu koy rafet lu ñun wa Pékin ndax ku ne xamna ni esad bi dañ nan wa ndar sax dañu rafle won fu ñuy julle julli day jot do am fo lal pour julli tay bu nit julli bu baax joge fele ñew def li kon ki fatewul ben yon diine ji xeyna mu ngi yeengu ci aswar way fatewul diine ji te xamna ni ku ne xamna ni esad Pékin bi esad bi bu wa Pékin ñewé ni mi fessé ma sha Allah ak mbolo mi muy wa jamm geun muy wa ndar gep rek ñu ngi rafet lu li di contane bu baax di ko ñaanal yalla lepp lu mu bëgg yalla nako yalla defal parce que tamit ndar ji fi ne yaatuna waye comme yalla ci li la ko xir muy diine ak l'islam te ñun ñoo fi julli tay ñun ñi la waron mom mu defal ñuko lu fuk wala ñaar fuk nit waron def mom mu def ko mom kenn kon dañ kay sante bu baax way ga ñay di ko ñaanal yalla rafet lu nan ko bu baax dal ñi ñu ngi rafet yeen yeen nit ñu ngi leen di gëreum ndar info ndax bari na lo xentene dañ kay soxla si yeen lañ kay amé si yeen lañ kay gisé ñu ngi leen di sante yalla yëfi dem ba gëna yok bañ kay seenu fenen inshallah rabbi yalla baax yalla bismillahir rahmanir rahim cheikh na cheikh sadbu li papa way ga ñay def defal nañ ko ba paré légui nak li ci dess moy ñu sam ko ki ku ne xam na ni moket la
ta moket dang koy respecté ku né na japp ni li yow ya bu ken soñu ken ku wa dug ci jàng ji julli rek la nga def ni ki papa way nga ñay yow la ko defal yow ya ko mom légui nak damay fassé na tejj cassette bi ci katanu yalla ak baax muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni wax ni population bi sen jakango papa way ga jay le international jour domo adiandata gay deug fi ci deug bi at alaji maga jay jox na len sen tiabi ni jakaji amul sens interdit jakaji ken terawul ken yena ko mom sen jakangi non ku ne nang ko japp comme ni nga nek ce lal bi ngay teud ce bir nek soko jappé rek mu bax li ñun la ko défaral dem fumu ubé ndox mi nga xamné mo soté ko muy ay xewali sédu guuy ya naka yalla ful du daloko papa way ga jay at képp ku ci yalla bolé ndax dem la jaka ju ubi dem la ndar taw kon alhamdullilah rabbil alamin ñongi sant yalla di sant muhammad rasulullah di sant papa way ga jay waye ñongi sant nak ndar info nak mi nga xamné nak lu xew ci dëkk bi ñom ñokay léral ko yaakar na ni papa way ga ñay li boko gisé da xamné ndara info rek nga wara gisé to kon no nga lay déglu di la xaar alhamdullilah rabbil alamin jërëjëf.